kon laylatul xadr gan guddi moo am goo xam ne ñépp ñoo ko bokkandoo mu di genn guddi ndax àdduna bii amul genn guddi kon lan mooy laylatul xadr kon moo tax Sëriñ Tuubaa mi ko comprendre dafa ñaan yàlla xisaab gu ne bisam bu ne waxtoom wu ne saa su ne mu nekk laylatul xadr la ilaha illallah dégg nga wal fajri dégg nga wa subhi dégg nga wa duhaa dégg nga wa nahaari dégg nga wa layli kon bu dee wa layli fee di duhaa fii di fajr fii di subh fii di nahaar fii moo tax yàlla temps yooyu ak espace yooyu méngoog laylatul xadr bi mu waat ci temps yi ak ci jamono yi kon wal fajri ñëwul noonu rek de bi ñii di nekk ci laylatul xadr fee mën na am fajrul xadr la fii di duwaawul xadr fii di subxul xadr nahaarul xadr ak a dégg yàlla ak a yaatu ci yoon wi gaa yi xam nañ seen borom bu baax ci yoon wi léegi-léegi ma dégg ku réer sax ne murid yi am na ci ñoo xam ne nag yi ñuy rey ci bisu màggal yi te jël lii la ci yenn murid yi ndax liñ leen nangulut dañoo xamut te jël li feneen la waaye kullu muridin bi yalusu yasadu wa innahu min al azabi mubaadu qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maa raamu walal baaba aw ñi soppul sëriñ bi yàlla nañu yàlla musal ci ku soppul sëriñ bi ñooñu bu ñu dee sama borom bu ko neexee seen barzaq nekk ci nag yii ñu di ko dund ñu rëgët leen andi Tuuba murid yi reer ci ba suur ànd ak soxna yi ñu ëmb murid saadix te jël lii ba jaaree foofa ñu ñibbisil sëriñ bi dangaa bañ wala dangaa bokk ci ñu kawe ña al alun at muhayyimuuna yi ñooñu bi yàlla bindee jant bi ñoom yëguñu ne sax yàlla bind na jant bi muhayyimuuna yi loneti fas lañ yor yàlla rek la ñuy xool ñoom gisuñu leneen moo tax bi yàlla sàkkee aadama ba ne sujjóot leen ko ñoom programme boobu yëguñu ko boo bëggee xam loolu nu mu demee xoolal lii nu mu xumbee ak ni mel ña ca meeting ya ak campagne ya yëguñu la xew fii ñun ñii yëguñu la xew foofa mu xëy yi muuna yi bi yàllaay sàkk bagage yi ak a defar ñoom gisuñu loolu ay lunette lañ yor lunette fas nii la amul nii ci kanam rek ñoom yàlla rek la ñu gis ñooñu nag damay faral di wax ne dañoo xaw a niroog waa kër Cheikh Ibra yi ñoom tudd yàlla rek la ñuy liggéey laa ilaha illallah képp ñooñu mooy ñu muhayyimuuna yi kon alhamdulillahi rabbil alamin kon ku defe ne murid yi dañoo réere maarifa xam nañ ko bu baax